wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk yi yéen ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye tey ñu fas yéene continuer leçon yi nga xamante ni nekkoon nañ si bi passé ñoo ngi nekkoon suuratul xaaria tey ñu fas yéene continuer li nga xamante ni jëloon nañ ko si suuratul xaaria ñoo ngi yemoon si kal ahnil manfuusi tey ñu fas yéene continuer bismillah fa amma man saqulat mawazinuhu waaw bi ngeen gis ni signe bu mel ni foo leen ko gis rek xam ne loolu day xëcc da ngay wax hu moo tax mawazinuhu فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نجارات سي فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi kon ñu yam foofu jeexal nañ suratul qaari'a